وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi waxtaan ñu ni saar ci kaddu gi Sëriñ Lasir dellu si waat ci waxtaanu xam-xam ak labirante ci diggante jullit ak moroom jullitam ni tey ñu ngi ñëw ci waxtaan woo xam ne lu am solo la te mu jëm ci weeru koor te muy loo xam ne bokk na ci daanaka li ëpp solo ci mujjantul weeru koor gi muy ndigalal yàlla lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci jullit ñëpp am na ñuy wax sakaatul fitri te mooy murum koor xam ne képp koo xam ne wooroon na rek war na ko mu génne ko moo xam na da koy génneel boppam génne wàlleel ko ay nit wala boog ñu génnee ko génne wàlleel ko moom moo xam da koy joxe wala danga koy joxe wàlleel waaye daal ku mën a doon war a def yitte ci génne ko ngir dañ ne dana jële ji xadis bii dafa wax ne an ibnu omar radiyallahu anhuma xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakatu fitri saaxan min at-tamri aw saaxan min as-sahir ala al-abdi wal hurri wa sakari wal unsa wa saxiri wal kabir min al-muslimina wa amara biha an tuhaddi xabla xuruji naasi ila salati rawahu Buxaari ne ibnu Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na farataal na ci jullit ñëpp ñu génne murum koor mu ne saa an mina tamri wala saa an mina sahir tamru mooy tàndarma sahir mooy bele alal xam di ci ab jaam wala xorri ak góor wa sakarin góor wala unsa ak jigéen wa saxiri ndaw wala kabir ak mag sakatu fitna dafa am lu spécial lu ci am ndaxte fii dafa wax góor wax jigéen wax ndaw wax mag ci jullit ñëpp la wax nag mina muslimina nee na diggal nañ julli ñi ñu joxe ko njëkk ñii julli ji di jóge fa ñuy julli je képp koo xam ne joxe nga ko avant nit ñi julli ji bay ñibbi si am nga murum koor ku ko joxe nag avant amoo murum koor ab sarax kese nga am te murum koor lu am solo la ci ki wooroon rëcc yi muy def ak bàkkaar yi ak yi mënta ñàkk su ko joxee moo ko raxas ba mu set wicc su dee moo tax koor gi doon koor gu set gu sell buñ ko defee fay ko lu mat sëkk te doomu aadama moom naka jëkk yàlla daf ko bindee ñaara fàtte ak bàyyi xel yu ak ñàkk a matale yu bëree bëri képp koo xam ne ab dundam yow la war yaa ko koy génneel mooy képp koo xam ne yaa koy jox muy lekk di ko jox muy naan même bu dee xele la te man ko mën na ko génne bu dee jigéen te mën koo génne mën na koo génne même bu dee jigéen la te man ko mën na ko génneel boppam génne wale ko sax ñeneen même bu dee góor tam man ko mën na koo génne wala ko ñeneen lu mel ni nit ki mën na koo génne wala ko papaam ak yaayam danañ ko génn nag benn fan wala ñaari fan avant korité ndax day mel ni tey mooy ñaar fukki fan ak juróom suba mooy ñaar fukki fan ak juróom benn der xames ginnaaw suba ajuma ñaar fukk ak juróom ñaar samedi ñaar fukk ak juróom ñett dimanche ñaar fukk ak juróom ñeent te li tàmbalee samedi ba dimanche même ajjuma sax ajjuma ba samedi ba dimanche mën nañ koo génne loolu borom xam-xam yi wax nañ ko fi mu yem nag moom fi mu yem mooy bu nit ñi julli jee korite ba ñibbisi foofa la yem ku ko génnewul moom ba nit ñi julli ji ba ñibbisi moom xam ne ab sarax kese nga am waaye amutoo murum koor te lépp luy tax sa koor set laab ñu nungu ko loolu nit war a def yitte ngir bu ko su borom dee fay mu fay ko ni mu ko bëggee yeneen yi nga xam ne am na ci muurum koor tamit nga xam ne imaamu Saafi yi wax na ko ak Ahmadu ibnu Hanbal ak Malik
ci ab riwaaya boo xam ne mooy fan yi mujj ci weeru koor Abu Hanifa ak Malik dañoo wax ci ab riwaaya ne ci fenku jant bi ci bisub iid bi loolu nag mooy dëppoo nañ ci ñoom ñëpp yu bees yi ci am na mooy képp koo xam ne daa faatu njëkk jant bi so ci bis yi mujj ci weeru koor ko asaka war ko képp ku faatu bis yi mujj ci weeru koor ko kenn du ko génn wale muuru koor kenn du ko limaale képp koo xam ne tamit dafa juddu njëkk jant bi so ci bis yi mujj ci weeru koor donte ab diir la asaka war na ko kon bu fekkee nit ki daa faatu ci bis yi mujj ci weeru koor kooku deesu ko limaale waaye bu nit juddu woon ci bis yi mujj ci weeru koor donte ab diir la dañ koy génne wale koo xam ne daa juddu nag gannaaw timis wala njëkk fajar ci bisub iid bi mooy bisub korite gi kooku asaka sakatul fitri mooy murum koor kenn du ko génneel loolu la jumhur bi wax mooy ulama yëpp la doon wax ku faatu tamit gannaaw timis wala njëkk fajar ci bis bi nee na kooku asaka war na ko ci jumhur bi bu dee Abu Hanifa nag moom dafa wax ne sakaat waru ko te demee ne wuute yooyu ñoo ci am mënees na ko génne tamit ñaari fan avant korite gannaaw bu loo jàllee nag nin koy génnee bu dee ceeb la 2 kilo ngay joxe nit ku nekk 2 kilo ceeb wala dugub wala 2 kilo ak liibar 2 kilo wala 2 kilo ak liibar ci la ëpp ca la waa réew mooy dunde ci lañ koy génne bu dee Sénégal fii ceeb moo fi ëpp doole ak dugub kon benn nit bu nekk 2 kilo wala 2 kilo ak liibar kuy joxe na nga joxe la gën a baax te yaakaar naa 2 kilo liibar moo gën a baax 2 kilo ci ceeb wala ci dugub maanaam bopp nit bu nekk bu dee borom ko da koy génneel soxnaam ak doomam ak papam ak yaayam day def moom 2 kilo soxnaam 2 kilo bu dee ñaari soxna 3 ba 4 loolu mu ci yor yaayam 2 kilo papam 2 kilo ay doom nangami doom yim ci am ku ci ne mu génne la 2 kilo su ko mënee mu def 2 kilo ak liibar su la neexee tamit nga génne ko ci xaalis ndax boo ko joxee ceeb da koy jaay bu dee dugub da koy jaay ndax bisu korite moom kenn togg ci laax togguñ ci ceeb donte am na ñu koy togg waaye liñ ci gën a bëgg mooy ñëpp tolloo ci te dañoo bëgg jullit ñëpp ne ci fet bëgguñu kenn ñoo xam ne nekku ci fet bu fekkee da ko joxee ci xaalis day xayma 2 kilo yi ak liibar bi boobu yaakaar naa yomb na bitig boo dem ñu ne la ceeb kilo bi nangam lay jar 2 kilo yi nangam la 2 kilo liibar nangam la ci misaal bu dee 2 kilo liibar 650 la wala 700 kon kenn nit ku nekk 700 koy génneel fekkee 2 kilo yeeg liibar 700 la wala 750 wala 650 kon kenn nit ku nekk da nga koy génneel 650 wala 700 wala 750 lu mu ci doon rek fekkee da nga koy génne ci ceeb 2 kilo wala 2 kilo liibar boo koy génne ci xaalis tamit kenn nit ku nekk la 2 kilo yi ceeb yee jar moom koy génneel wala 2 kilo yi ceeb ak liibar moom koy génneel nga dayale ko jox ko ñi nga xam ne dañoo ñàkk ndax bisu feet dañuy bëgg ñëpp ne ci feet bëgguñu kenn di génn ci mbedd mi di yalwaan ñu xam ne kii ci julli ne bokk te amut waxtu fi ñu koy génne fa mu yem nag mooy bu nit ñi julli jee ba ñibbisi mën nañ koo génne 2 fan avant kon fii dimanche mooy séntu bu njëkk kon day mel ni samedi ba dimanche mën nañ koo génne ba ajjuma sax di tàmbalee ajjuma samedi ba dimanche mën nañ koo génne jox ko ñi ko aajowoo
kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci leeral mbirum sakaatul fitri te mooy murum koor te mu ci lu am solo nag loo xam ne ci la mën Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jóge xadis bi Ibnu Omar moo ko solo ci Ibnu Omar la jaar rawaahu Buxaari ak Muslim daal di koy net kon yéen yàlla dafa dégg ak topp te yàlla nangul sunu koor te fas yéene koo joxe te ànd si yéene ñu wax ne asiru maal abrari xiina asiru wasan naan xida an yona kasiru ويارا حسارا لسيأتيني والهوى وإني لرب العاص جل أسير إلى سل البر والبحر عابدا ولست إلى الفجار أو أسير على من بي خجل منه مسلم سلا تقيس أيس أسير وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته